لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen mbooleem téléspectateur u Ngabou Média ak ñi ñuy topp ci seen web tv bi di Lamp Leeral ak ci Badawi TV ñoo ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey nag ñoo ngi dellu siwaat ci seen deuxième numéro Ridwanullah muy émission bi nga xamante ne ñi ngi koy dawal ci barab yooyu nga xam ne moom lañ tudd ci njëlbeen gi tey nag émission bi dañoo ñëwoon ci benn rubrique bu particulier ndax dafa am xew-xew bu am solo boo xam ne moom lañ dëgmal ñuy màggal góor yàlla boo xamante ne moo dundoon dund bu barkeel tuddoon Serigne Moustapha Fall Bayib Góor di doom ci Serigne Cheikh Fall Bayib Góor moom nag tey moom lañ fas yéenee jagleel numéro bii nga xamante ne ñoo ngi koy def fii ci studio Ngabou Média kon nag sëñ Moustapha Bayib Góor li tax ñu tànn ko mooy émission bi nga xamante ne mooy Ridwanullah dafa jóg ngir di yaatal lépp loo xamante ne day lu baax ba nga xamante ne maanaam képp koo xamante ne day topp lu baax rek ak koo mën a doon incha allah di nga ci jariñu moo tax tey jii ñi bëggoon a xamle dunduk Serigne Moustapha Fall Bayib Góor sëñ Moustapha Fall Bayib Góor nag mi ngi judd ci atum 1947 comme niñ ko waxee ci njëlbeen gi rek di doom ci Serigne Cheikh Fall Bayib Góor waaye tamit di doom ci Soxna Diallo Serigne Cheikh Fall Bayib Góor yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté waaye ñi dëkk ci rek moom mi ngi doon doomi Serigne Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall comme niñ ko waxee kon Serigne Moustapha Fall Bayib Góor day mel ni day sët ci Serigne Modou Moustapha Fall moom waaye tamit di sëtaat ci Cheikh Ibrahima Fall kon nag Serigne Modou Moustapha Bayib Góor di doomi soxna di kilifa di Baye Fall di doomi Serigne Cheikh Fall Bayib Góor doonoon jàmbaar joo xamante ne fépp fu waaju baax war a jaar ci ndawam jaar na fa mu jàng alxuraanul karim ba mokkal ko ba bind ko ba jébbal ko waajuram bu tedd boobu doonoon na koo xam ne ku déggaloon waajuram la ndax fépp fu mës a nekk rek ci ndigalu waajuram la daan nekk ba ni ko waajuram di jébbalee Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi nga xamante ne daanaka lu bari ci moom moo ko def ndax moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko dugal ci école bi nga xamante ne moom ci la jàng ba am ci lijaasa yu am solo moom moo ko yóbbu moom it mu tukki ba jàng na bitim réew ba am fa lijaasa yu am solo ci langue arabe waaye tamit doonoon na géomètre doonoon koo xamante ne ku bëgg loolu ñu naan lettre la maanaam bëggoon lu ñuy wax poésie doonoon borom xam-xam doonoon borom xel mu ñaw doonoon borom xel mu sell loolu bokk na sax tey ji ci li sabab jotaay bii ndaxte xelam mu sell moom ak xelam mu ñaw moomu li nga xamante ne moom la jur ci wàllum mbind ak i kàddu yoo am solo yoo xamante ne ñu bari ñu ngi koy askaneel Cheikh Ibrahima Fall ndax maanaam xikma gu ci ne bañ jàpp ne maanaam ku dul Cheikh Ibrahima Fall rek mënta wax kàddu yooyu muy kàddu yu siiw waaye nag loolu duñ leen ci mere ndax xam-xam dafa toll foo xamante ne lu baree bari dafa réer waaw ndax day mel ni dëgg dafa mel ni lu tumuranke lool ndaxte maanaam xibaar yi yenn saa yi source yi muy jóge moo dul dëgër waaye barab bii di Lamp Leeral bokk na ci li ko tax a jóg mooy lépp loo xamante ne lënt na mbaa lëndëm na ci xelu doomu aadama yi ñu leeral ko ngir jëmbi Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo tax ñu sos ko kon Serigne Moustapha Fall Bayib Góor ci li ñu wax ci xel mu sell ci borom xam-xam ndax wax ci muy wax xikma yi ci ne li ko sabab li ci jiitu mooy xam-xam la ndax comme niñ ko waxee jàng na fii ci réew mi génn bitim réew jàng fa xam-xam ba am ci lijaasa door a ñëwaat fii ci réew mi bi mu ñëwaatee ci réew mi doonoon borom xel mu ñaw moo xamante ne
yaakaar naa jotaayam ñi ko daan fekk ci li ñu nettali maanaam kenn daawul doyal ci waxtaanam ndax lu mu wax rek kaamil lay doon. waaye nag comme niñ ko waxee rek li nga xamante ne da ko jàng lii mu doon xel mu ko yàlla may waaye leneen li muy ndona loo xamante ne ci Cheikh Ibra la bawoo ndax Cheikh Ibrahima Fall yaakaar naa ne képp koo xamante ne day boromi xikma rek moom nga ciy roy wala moom ngay jàppale. ndax bari yaa na wax yoo xamante ne fi mu toll nii ba ci réew mi jamono ji ndaw yi miin nañ ko mag ñi miin nañ ko te dañ ciy gis seen bopp rek moo tax ñu miin ko. waaw bari na loo xamante ne yaakaar naa buñ ci doon wax ci waxi Cheikh Ibrahima Fall du jeex benn rek nee na fu waay yam yaa fa yamale sa bopp muy kàddu gu gàtt te diis lool sax fu waay yam yaa fa yamale sa bopp. kon loolu day mel ni ci àdduna ak ñi nga xamante ne dañuy wut yàlla ku ci ne rek am nga ci wàll. yow mi nga xamante ne dangaa nekk ci école ba di jàng fii nga yem yow yaa fa yemale sa bopp wér na ndax tey njàngkat dafa mel ni boo inscrire di jàng ci école bi maanaam dafa mel ni am na ku lay jàngal ki lay jàngal nag da lay proposer programme bi nga xamante ne moom nga war a jàng waaye ji yow am nga pas-pas ak sa kàttan ak sa bëgg ak sa volonté may na la boo génnee ci classe bi nga defaat say recherche ak say documentation ba sax ki nga xam ne moom lay jàngal mën nga ko leeralaat ay tomb ci lim lay jàngal. kon foo ca yam rek yaa fa yamale sa bopp loolu ci dégg saayir la waaye ki nga xamante ne mi ngi yëngu ci àdduna di liggéey bëgg wut moom de yitteem yaakaar naa ne lu mu ko may rek mën na ko am. kon ci sa taayal ak ci sa ñàkk farlu ngay xañee sa bopp sa wërsëg ba li nga war a am waaye ci sa jàmbaar ak sa farlu ci ngay amee li nga xamante ne moom nga war a mën a am moo tax Cheikh Ibra Fall waxam jooju diis fu waay yam yaa fa yamale sa bopp kon yaakaar naa loolu wér na. am na tubaab am na anglais am américain bu ne sky is not a limit maanaam asamaan doonul limite kooku li mu bëgg a wax sorewut ak waxu Cheikh Ibra Fall yi ndax asamaan moom la ñuy séen ñu bari jàpp nañ ne asamaan fa lay am waaye ñun ñi nga xam ne nitu diine lañ xam nañ ne asamaan am na lu ne ci kawam. kon tubaab boobu moom xamul loolu waaye fi muy waxee mooy bul jàpp mukk ne maanaam yow mi da nga am fu la yàlla yemale wala da nga am foo war a yem kon xuusal dox ci. moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor nag daan na wax yu am solo muy man Cheikh kenn jàllalu ma dama xuus jàll. kon dama xuus jàll boobu moom ak njàmbaaram ak fulaam ak faydaam ak détermination am ñoo ko jàllale foofu mu yegg moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor. kon nag bu ñu waxtaan ci sëñ Moussa Baye Góor yaakaar naa waxtaan ci maamam jooju waxtaan ci baayam ji waaw yaakaar naa ne kon bu ñu ñëwee indi ay xikma yoo xamante ne moo ko wax kon du jaaxal kenn. kon xam-xam ak pas-pas ak pasteef ak xel mu ñaw ak ndono mooy li nga xamante ne moo may sëñ Moussa Baye Góor mu wax yi may waaj a wax. mooy wax yoo xamante ne maa ngi ñaan képp ku may teewlu képp ku may déglu boo yoree sab carnet na nga ko bind te jéem koo def sab yóbbal boo xamante ne doo tàggoog moom ba ilal yow mi din ndax wax la yoo xamante ne mën naa jariñ képp koo xamante ne mbindeef nga. ndax comme niñ koy faral di waxee rek émission bi de ñaan nañ yàlla la sëñ Tuubaa waxoon ci xasida gi naan yaa rahmaani rahiim irham jamel wara muy njëggal ak yërmande goo xamante ne mboolem mbindeef la koy ñaanal waaye ñun suñu jubluwaay ci lii mooy képp kuy dund rek kuy noyyi ak loo mën a doon ba ci njanaaw yi boo ci mënee jariñu rek ñu ngi la koy ñaanal. moo tax yóbbal bi di yóbbal bu am solo lool waaye moom nee na maanaam yóbbal bi mi ngi ko tàmbale muridullahi saadix ku dëggal dugg muridullahi ku dëggal dugg muridullahi ku dëggal dib saadix. kon loolu mooy buntu ko way bi mu daal di koy ubbi daal ne namm fu sori bëgg fa lu bëri. niñ ko fas yéenee waxtaanee mooy bépp bayit bu nu wax tan ci sara ci sunu dégg bopp ndax waxi wàlliw maanaam ñun jaam ju xeebu yi mënuñ ci lu dul wax ci sunu dégg kem sunu dégg waaye la ca borom jublu moom rek moo ko xam moo ko sunu yàlla mi ko sàkk waaye nag duñ def lu dul ñun góorgóorlu ci sunu dégg bopp. namm fu sori bëgg fa lu bëri ak nameel nag ku ne xam na ne mooy lépp ndax nit lépp loo amul ak nameel doo ca jariñu yow mi dox ci àdduna mbaa yow mi jëm ci yàlla. kon dañuy fexe xam ne sëñ Moussa moom mi nga xamante ne mooy wax ji lim jubloo wax lépp daa dëgmal suñu borom kon lépp dañ koy tënk ci suñu borom waaye ñun ñi nga xamante ne bëgg nañ yàlla waaye amaale ak bëgg ci àdduna mën ñaari yëpp warees na cee mën a am akuk dégg. kon namm googu mooy maanaam xemmeem lu rëy maanaam am ak mbébét bu rëy ci suñu borom ci wax sëñ Moussa Baye Góor nee na suñu borom da nga fay namm lu bëri ndax mbëggeel fu mu amut doo fa jariñu
mbëgg mooy lépp ci bëgg la lépp di tàmbalee ci bëgg la lépp di tàmbalee tuubaa li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati boo bëggul doo génne sa addiya di joxe boo bëggul doo liggéeyal ki nga bëgg kon bëgg buñ jëlee exemple Cheikh Ibrahima Fall bëgg gëm bëggoon Sëñ Tuubaa moo ko may mu koy liggéey bu amul fenn waaye bu mbëggeel gi amul woon du am keroog ba Sëñ Tuubaa woowee ñetti ñi nga xamante ne mooy sëñ Mandumbe Cheikh Ibrahima Fall ak yaakaar naa maam Thierno ak sëñ Idam Abdourahmane Lo ku ci ne dalaa waxal li nga bëgg ma defal la ko waaye bañ agsee ci Cheikh Ibrahima Fall lenn la ko wax muy Mbàkke di la gën a bëgg kon moom Cheikh Ibrahima Fall xam na li ci mbëggeel kon buñ ñëwaatee ci namu fu sori moom da ngay namm suñu borom ndax dara gën koo sori waaye da nga koy namm ci lu mu sori da nga fay namm lu rëy rëy moo tax sëñ Moustapha Baye Góor daal ciy teg bëgg fa lu bëri kon ginnaaw ba nga namee suñu borom moom ma nga bëgg da nga fay bëgg lu bari maanaam may suñu borom yi du jeex ay ngëneelam du jeex ay ngërëmam du jeex kon ngërëm yooyu ak may yooyu ak ngëneel yooyu da nga ciy bëgg lu dul jeex kon loolu yitte la yow mi dox ci àdduna am nga objectif caméraman bi jàkkaarloog man di ma filmer am na objectif ci àddunaam moo xam daa bëgg jóge fii amaat beneen studio bu gën a yaatu bii ñu ne moo xam bëgg na am ndaamaar moo xam bëgg na caméra bii di ma filmer bëgg na bu ko gën a yees kon nammeel boobu noonu moom lay namm ba noppi maanaam am na objectif waaye na fa bëgg lu bëri waaye buy bëgg na bëgg top modèle bi na bëgg bi gën a xaay ci biir caméra bi waaye bu mu doon nammeelam rek naan naa am bi ci topp na bëgg bi nga xamante ne moo ci gën moo génn ci 2023 bi loolu moo koy may yitte ju rëy mu xam ne maanaam yitteem ndawut Sëñ Tuubaa suñu yaakaar bi mu ñëwee daal dëgmal yàlla dëgmal rasulillahi bëgg a bokk ci waa ahlu badri te loolu moo ne fàdd na ci saar suñ borom daal di koy indil ne ko lii kat mooy tax nga bokk ci waaye kon Sëñ Tuubaa kon nammeelam bu kawe mu xam ne kon ahlu badrin amatul waaye moom jàpp na ne war naa mën a ne mu far cee bokk waaye lu mu mujje romb na leen ndax li Sëñ Tuubaa wax ci xasida yi xam nga ne ku bokk ko déglu xam ne romb na leen bu baax a baax kon loolu lépp day aju ci nameel waaye lu mu ci teg mu ne boo namee fa sori bëgg fa lu bëri mu ne fas fa loodul fecc jaayante loodul xàcc wax ju rëy la fas fa loodul fecc jaayante loodul xàcc maanaam tey jii engagement la loolu ndax fas fa loodul fecc mooy da ngay engagé wu engagement bu kawe ci sa diggante ak sa borom ndax da nga nam bëgg fa dara jaayanteel kon loolu ak jaayante la fas nga fa loodul fecc loolooy jaayante gi jaayante loodul xàcc day revenir ci wax ji li nga jaayante loolu amoo droit reculer kon yow sama caméraman bi nga xamante ne da ngaa bëgg am détermination ne da ngaa bëgg matériel yu bees yu yees bëggeel googu bu ci renoncé da ngay dox jëm ci mooy jaayante loolu xëcc waaye bul du bokk ci ñi nga xamante ne da ngay bëgg dara tey nga ñëw kenn à gauche daal lay découragé naan yow xam nga sa bopp bu ko defee wax ju sew jooju mën na laa renoncé loo bu ko xàcc bu ko déglu jaayante loo dul fàcc ginnaaw loolu mu daan ne dige te doo war nangu si jaam te dis gor dige te doo war nangu si jaam te dis gor maanaam dige te war doo war loolu lu kàddu gu gàtt la waaye lu rëy la ndax maanaam jamono ji dañoo toll ci jamonoy war koo waxtaanal ci biir néeg bu ngeen génnee mu war la bari yaa na sax koy waxal li ngay wax da koo gëmut te moo ne day mel ni da koy am ak perception boo xamante ne yow ci sa gis da nga naan kii li muy wax sori na ci xol bi waaye booy génn mu lay war kon moom mi ngi lay digal ngay dige te doo war waaye nangu la doon jaam te dis gor wax ji nag dara gën a koo kawe nangu si jaam te dis gor ndax sunu wóom yi ñuy sukk di ko di su jootal gaa yu baax yi njaam lañ ci wane ndax yàlla daa tere rëy iblis rëy ko xañ àjjana kon yow nangul doon jaam waaye bul fàtte mukk ne as gor nga mën ngaa doonu si jaam ndax jaamay tax ngay toroxlu waaye toroxlu bi li wajhillaahi la toroxlu woo ngir ñàkk fayda ndax doo sukkal Macky Sall mukk ak lu mu doon njiitum réew mi moo ne président la moo yilif ñëpp ci saayir waaye doo ko mës a gis ba sukkal ko kon nangu si jaam soosu sa jaam da nga koy jëmale ci ñi nga xam ne mën nañ laa yeggale ci yàlla waaye te dis gor ndax ngor mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci nit ndax nee nañ Sëñ Tuubaa keroog ba Cheikh Ibrahima Fall di jébbalu ci moom nee na da koo jébbal lépp ba mu des ngor ak jomam ndax ngor ak jomam boobu la doon liggéeyale Sëñ Tuubaa ngor ak jom ku ko ñàkk nga lépp mën ngaa dem tëri te xam ne doo am li nga bëgg mu daal ci teg dara du la moom te du dara looy moom
loolu nag nitu tasawuf yi xam nañ ko. ñun nitu tasawuf dëgg xam ne moomu dara, ñun moomunu dara te dara moomunu. léegi nag foofu dafa am sew-sew, moomoo dara moom du dara looy moom, maanaam yow amoo pour moom dara, sañoo ne kax ndax nitu tasawuf dëgg du wax ne sama baatub sama wala baatub maa ko moom du ko wax. loolu mooy wane ne kon yow moomoo dara. kuñ moom lu muy moome? yàlla mi la moom moo la moom. ana nooy moome? ab jaam nga, ab moomeel nga, yow kon nooy moome? mu ne kon du dara looy moom te du dara lu lay moom. waaye du dara lu lay moom, du dara lu lay moom mooy yow bul tënku ci dara ba loolu moom la lu dul yàlla mi la moom. bul tënku ci dara ba mu moom la lu dul yàlla mi la moom. WhatsApp bi nga nekk, Telegram bi nga nekk, Instagram bi nga nekk, bu la moomee kon yow dëgg taalibe bi nga war a doon wala dëgg jaam suñu borom bi nga war a doon doo wératul. bari yaa na koo xamante ne day nekk ci yu ñàkk xorom yu ñàkk solo ba maanaam waxtu julli raw ko ndax lan daa am lu ko moom. loolu mooy dépendance abusif une dépendance abusive ci réseaux sociaux yi. dépendance nag mën naa nekk ci lu ne. il peut y avoir des dépendances par rapport ak des mbir yoo xam ne des matériels. mën nga am dépendance mën nga am dépendance ci loo xamante ne amaana ci ay barabu fowukaay. maanaam mën nga am dépendance ci déglu musique ba mu ëpp. dépendance yi bari la waaye loolu bu mu la moom bu ci ne rek da nga koy mesurer. lépp looy jëfandikoo ci loo xamante ne maanaam du lu yàlla du ma ne sax du lu yàlla gërëm ndax bari na loo xam ne kenn sibu ko waaye bul la moom. moo tax mu ne du dara looy moom du dara lu lay moom. kon nag ñu ñëwaat ci beneen bayit bi nga xamante ne mooy avant dernier bayit bi mu ne loo gis baax na loo dégg neex na. lu am solo la, loo gis baax na loo dégg neex na ndax nit yàlla yi maanaam foofu lañ nekk. ndax nit yàlla yi yàlla boo koy topp da ngay dem ba benn saa soo xam ne day dindi sa xol mbëggeelu àdduna. ndax mbëggeelu àdduna bu demee ba fëq sa xol bi lu ci baree dootoo ko mën, du la yomb. ndax xol bi nee nañ ñaari mbir a ci nekk, xoluk jullit ñaari mbir a ci nekk, malaaka bi yërmande ak seytaane. turu yàlla yi ngay tudd ak ibaadaat yu kawe yi ngay def ñooy pompe sa xol bi di ko pompe ba génne ci lëndëm ak seytaane. bu ko defee xol bi fees ak leer, bu fees ak dellu leer mënatoo def lu naqari suñu borom mënta ne. da ngay xëy di gont ci li neex yàlla te neex googu day doon loo xamante ne bu njëkk mooy yi nga daan mooy muy neex sa xol. léegi jaamu yàlla gi mooy neex sa xol. bis boo sàgganee ba mooy benn yoon yàlla mën ngaa fanaanee jooy ndax leerugu yàlla gi leerugu malayka bi daa fees dell xol bi. waaye vice versa boo nekkee di mooy sa borom sàgganee tur yàlla sa xol bi day mujj lëndëmu seytaane di ko pompe ba mu fees ko dell daal di tuxal leer googu di leerugu malayka bi. bu ko defee li neex yàlla dalay naqari. toog julli benn rakka maanaam dem ci kenn ne ko yónni ma fii ba jumaa ja ñetti yoon moo lay gën a yomb te moo lay gënal sax nag ndax li naqari suñu borom rek moom mooy neex ci yow. nga xam ne loolu lépp logique la. moo tax moom mu ne loo gis baax na loo dégg neex na. loo gis baax na boobu mi ngi yomb ci koo xamante nag dem na ba xolam bi leer. waaye bu demeewul noonu foofu mi ngi firi muñ. loo gis baax na ndax boo nekkee ci yoonu yàlla lu ne ngay gis di danañ la ree, ñenn ñi naan da ngaa tardé, ñenn ñi naan kii est-ce que wér na, ñenn ñi naan kii dafa génn jamono yi. fekk li nga nekk ci yoonu yàlla yow yaa gënal yàlla suñu borom. waaye nitu àdduna yi nga xamante ni seytaane da leen pompe ñoom ñooy ñëw soppaliku seytaane ci yow di la ñaax naan la da ngaa tardé fekk demewul noonu ñoom ñoo tardé. waaye loolu boo amul xikma dëgg boo xamul lii fii maanaam yàq bii boo ko maîtriser wul loolu day desee leer sa bopp. bu ko defee loo dégg baax na boobu nitu àdduna bi tamit mën na cee nit kii sàkku àdduna mën na cee jariñu. ndaxte tey ji yow mii ba sama caméra bi yow lay jëlee référence bëgg bi nga bëgg caméra bi nga xam ne moo mujjee génn mais di nga gis ko naan la waa kii est-ce que xam na boppam. mais wax jooju bu ko déglu moo tax mu ne loo dégg baax na bu mu am benn tomb de désespoir bu muy def sa xol, bu mu la ñàkk loo yaakaar. loo dégg baax na boo ko doxee doo mës a ñàkk yaakaar yow mi nga xam ne yaa am objectif bien déterminé. loo dégg neex na au contraire loo dégg baax na la neex sax. waa ji nee na yow sëñ bi waaye yaaram yow est-ce que xam nga sa bopp def ko muy neex reetaan ko bari na ñoo xamante ne boo leen waxee léegi loo xamante ne war na leen a naqari da leen di neex. ndax loolu tey ji yow miy dox jëm ci yàlla loolu mooy sa ngànnaay lu rëy loo xamante ne muñ a koy lal nag muñ
ndax muñ kat dëgg mooy dem ba soppaliku li nga xamante ne moom moo doonoon ay tooñ mu soppaliku ay neex-neex ci moom waaye lu jafe la nag waaye lu mën a nekk la nag ndax nit ñaa ngi koy doxe waaye nag bayit bi nga xamante ne moom la ko tëjee ndax bayit bi ma wax sax daanaka moo ko tëj ndax bi mu ci teg daanaka day mel ni ku lay conseillé mbaa sax ñenn ñi mu sañ leen a jox ndigal mu leen koy jox ndigal daf ne gisee ko doxe ko dëkke ko te mu jëm kanam maanaam la mu wax ci bañ ca tàmbali ba nam mu fa sori ba fii mu mujj wax ne loo gis baax na loo dégg neex na daf ne mbooleem conseil yi nga xam ne moom Sëñ Moustapha Fall Baye Góor moom la jox daf ne na nga ko gisee na nga ko doxe te na nga ko dëkkee te mu jëm kanam loolu nag yaakaar naa ne mooy li nga xamante ne boo ko defut ndax tàmbali yomb na dañ koy faral di wax Sëñ Cheikh Fall Baye Góor nee na ki tàmbali jaaxaluma de nee na ki yeggalee ma yëm ndax tàmbali yomb na lool bari yaa na koo xamante ne tey day xëy rek daan ne damaa bëgg durus am nuuru daare ni ndax xal la rek xal bu gaaw mu toog durus ko waaye fi mu toll nii bu subaa ak jàmm ak salaam moom day biddanti sax ba maanaam jàpp ne sax daa tooñ suñu borom ndax lan ndax yitte bi tax nga constant ci jaamu yàlla moo jafe moo tax Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ne ki tàmbali mosuma yëm waaye ki yeggali rek ma jaaxal kon nag Sëñ Moustapha Baye Góor mu tëj kàddu yi ci loolu nee na nga ko gisee na nga ko doxe na nga ko dëkkee te mu jëm kanam waaye nag mu teg ci baat bu am solo muridullahi saadix ku dëggal dugg muridullahi saadix ku dëggal dugg ndax dëggu Sëñ Muntaxa wax na ko da ngay dogu da ngay dëggu kon baatu dëggu nitu dëgg yëpp ak nitu yàlla yëpp indi nañ ko ndax dëggu mooy contraire u naafeq de bari na ñoo xamante ne ñi ngi woote ak dëggu te wallaahi seen xol naafeq ci nekk te waxoon naa ko yaakaar naa ci sama kii bi jàll nee naa Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Touba réeroowuñu benn yoon ñoo bokk mission bu leen indi ci kaw suuf Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax ci Gébbu Fall bis bi nga xamante ne Alaaji Malick nelaw na ci 1922 Cheikh Ibrahima Fall moo ne maag Sëriñ Touba lenn moo ñu fi indi muy génne naafeq ci toolu lislaam naafeq yi boo leen génnee bañ set ñi waaye dëggal yaa fay des moo tax nag mu ne ku dëggal dugg kon mbir mii ak tawféex yi ak muridullaahi gi ak yoon wi nga xam ne mooy yoonu Sëñ Tuubaa bi ñi dëggal képp ñoo ci xaj waaye naafeq yi amuñ ci benn place allahumma salli wa sallim wa barik ala mawlana wa habibina wa sanadina wa daliluna salaatan wa salaaman wa barakatan daa iman kon nag day mel ni mi ngi ko tëj ci salaatu googu nga xamante ne waaye mi ngi ko jublu ci ala muhammadul mustafa al kaamilayni kon mi ngi ko tëjee ci salaatu goo xam ne mi ngi koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nga xamante ne Serigne Moustapha Fall moom nga xamante ne moom lañ duppee woon maamam ju baax ji Serigne Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall mi ngi tëjee way wi nga xamante ne mooy way boo xamante ne yaakaar naa ku ko laal jariñu ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek ku amuloon not na enregistré vidéo bi bu ko mënta enregistré na ko soppi audio di ko teewlu ndax ngànnaay la loo xamante ne wala yóbbal la woo xamante ne mën naa jariñ ku dul sax ab julit kon nag day mel ni foofu la ñuy daaneele suñu kàddu di ñaan Serigne Cheikh Fall Touba Sam mi nga xamante ne moom mooy xalifa ak Serigne Moustapha Fall Baye Góor suñu borom yàggal ko ci jal bi mu yàgg ko taxaw yàgg ko wut moom njaboot gi yëpp di sant tamit Serigne Cheikh Fall borom ndigal Fall mi nga xamante ne moom mooy xalifa ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor mi nga xam ne mooy maam ci Serigne Cheikh Touba Sam mi ñu wax tey turandoom moom it mu yàgg fi lool ak njaboot gi yëpp di sant ñun ñi nga xam ne suñu wasila ci kër gi muy Serigne Cheikh Fall Mbacke Serigne Cheikh Mbacke Fall Anta Ngunda mi nga xamante ne moom it rakk la ci Serigne Cheikh Fall borom ndigal di doom ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor waaye tamit di ñaanal soppe yi di ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy dimbali di ñuy teg ci yoon di ñuy leeral yi nga xamante ne suñ borom dogal na ñun fekkee ñu ko waaye ñoom comme fekke nañ ko te ñuy nit ñu dëgg te ñu wir ñu yaakaar ku ci mel ni sëñ Moustapha Ndiagne mi nga xamante ne Fall moom lu baree bari maanaam moo na koy leeral ci xista yi ak kuñ naan suñu baay Bakar Mbaye ak suñu waajur Momar Diop ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal yokk ak ndam tawféex ak taysiir di sant tamit suñu waa ji nga xamante ne moom fu neñ rek mi ngi fa muy Serigne Modou Diouf di sët si Serigne Aliou Diouf Lambaye ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di sant suñu xarit suñu soppe Malick Fall mi nga xamante ne laxasaay wi ñu sol moom ndeysaan jàmbaar la lool muy Malick Fall Couture ñu ngi ko ciy sant bu baax di leen sàkku ngeen dem mu ñawal leen xam naa numéro bi di ngeen ko gis foofu ci suuf kon nag day mel ni foofu la ñuy wàcce suñu kàddu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu